الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen jégul leen ñaan yàlla ngëneel incha allah ñoo ngi jëm dellu soir rek ci reportage bi ñuy def nii maanaam lii ngeen gis ñu di ko def nii lii benn doomu adama moo ko summi lii ngeen gis nii yëpp benn nit moo ko summi maanaam tey jii dañu am benn mbokk mi ngi ci réseau bi ñu di ko wax Modou Diouf Modou moomu nag mook Moustapha Diouf ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñu ngi ci réseau bi waaye lii seen liggéey la ndax lii ngay gis ni benn jaamu yàlla bu doon ñëw ci ñoom la ñu di leen fréquenter léegi ñoom ñoo ko daawa di wax ak moom ba jaamu yàlla bi summeeku moom ci boppam moom moo indil galaajam yi moo ko indi ba fii ci daara ji gis ngeen ko bu baax lii yëpp ci benn nit la waaw lii ngeen gis ni lii yëpp benn doomu adama moo ko summi lii ngeen gis ni yëpp lii nii bopp golo la lii ngeen gis ni bopp golo la yaa ngi ko gis bu baax waaw bopp golo la lii lan la lii lu mel ni benn potu café la boo xam ne xam naa ne am na lu ñu ci def lii jalang la gis ngeen ko bu baax waaw mu ngi noonu incha allah lii yëpp benn doomu aadama moo ko sumi lii nag ki nga xam ne moo def liggéey bi moom la ñuy wax Mamadou Diouf voilà Modou Diouf moom moo def lii yaa ngi dégg moom ak frère am bi ñuy wax Moustapha ñoom ñaar jàmm yàlla bii ngeen di gis nii alors ci ñoom la jóge waaw loolu la incha allah moom mii rek bi muy ñëw am na keneen ku muy indaale parce que njëkkoon na fee ñëw maanaam ba consulter daara ji summee ko ne ma nag bagage yi dinaa ko indi mais tey bi muy ñëw beneen xaritam la indi moom ci boppam lii nag mooy liggéey bi mbokk yi kenn ku ne na nga fexe ba fa nga nekk maanaam nga di fa def lu mel nii voilà ngeen fexe di def lu mel nii loolu moo tax gis ngeen ko bu baax a baax ci kàttanu yàlla incha allah lii gis ngeen ko liggéey Modou Diouf la ak moom Moustapha Diouf maanaam moom rakam boobu la gis ngeen ko bu baax voilà gis ngeen xaatim yi ñoom ñoo fexe ba jàmm yàlla bii gis ngeen ko ci kàttanu borom bi taaraka wa taala gis ngeen ni mu indee ay bagage am te nag ku jàng la nag waaw te ñoom sax bi ñu may wax ne ma dañ ma ne waajal leen jaaxal moom ku jàng la macha allah jàng na loolu tubaarkàlla incha allah waaw loolu la incha allah même tey rek bi muy ñëw benn xaritam boo xam ne ñaar ñoo bokkoon daara gis ngeen ko loolu la incha allah waaw lii moo taxoon tey ñu doon leen ko dugalal incha allah pour ngeen ko gis ngeen xale yi ni ñu koy defee ci kàttanu borom bi taaraka wa taala waaw loolu incha allah lii yëpp nag loolu moom bopp golo la léegi nabi di yëkkati ne gis ngeen ko waaw xoolal rek lii moom bopp golo wëlbati ko gis nga dañoo def ay xaatim ci biir bopp golo bi ci boppam gis ngeen ko am na xaatim ci biir mu ngi noonu incha allah xaatim baa ngi noonu ci biir gis ngeen ko waaw loolu la incha allah voilà waaw loolu la incha allah lan la loolu gën a ma xool waaw ak mbubu bi waaw lii yëpp gis ngeen ko mbubu bu xonq la waaw mbubu bi ngeen dañ ko xaatim waaw mu ngi noonu incha allah lii yëpp ci benn jaamu yàlla la génne ndeysaan xool ngeen ko bu baax voilà lii ay xaatim la mu ngi noonu incha allah gis ngeen ko liggéey bi nag a ngi nii kenn ku ne na nga nekk xal fa nga nekk nga fexe di maas gars yi comme nii rek voilà gis ngeen ko bu baax liggéey Moustapha Diouf gis ngeen ko xaalis baa ngoog ab 1000 francs ngi woon ci biir yéen xale yéen a ko moom oustaz kon jënd leen ko tàngal ñoom ñëpp wala ataaya yéen ñëpp ngeen naan ko loolu la seen wërsëg la bi 1000 francs de moom gëj na faj aajo ah 500 waaw tey macha allah mu ngi noonu incha allah gis ngeen ko kon nag mbokk yi liggéey baa ngoog asalaamaaleykum wa rahmatullah am arrêté de man gisul